بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. Serigne Souhaïbou Kébé bokk ci njabootu Soxna Waalo Mbàkke moom Serigne Saliou Mbàkke sëñ Souhaïbou Kébé di gëstukat sëñ Souhaïbou Kébé bañ la nuyoo ba noppi bind nga ay téere yu bëree bëri bu mujj bi yaa ngi ko bind nga jagleel ko sa maam gu tedd googu di Serigne Saliou Mbàkke yàlla na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem man nga ñëwal la ci ouvrage boobu ginnaaw ba nga nuyoo ba pare bi nga tudde woon Serigne Saliou Mbacke maanaam mu nekk vie et œuvre donc d'un bâtisseur d'âme nit koo xam ne day defar nit. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala ñi ngi nuyu mbokk jullit yëpp di mbokk taalibe yi di nuyu sëñ Amadou Ly Diom journaliste bi jiite la voix puissante noonu la de ak seen daara kon am mbégte ànd ak yow ci seen émission boobu waaw téere bi moom dañ ko def ngir wane liggéeyub sëñ Tuubaa wane liggéeyub sëñ Saliou ndax dafa bari ay nit yàlla yoo xam ne dañ leen daan dégg fu ne ci penkook ci sowu ci réewi naar yeeg di dégg am imam Malik di dégg ay si Abdul Qadir Jeylaani di dégg si Ahmad Tijaani ba ci sëñ Tuubaa dégg lañ ci am waaye ndeke lañ daan dégg ci lu baax ñi ñu koy wax ndeke ngir yi ci suñ kanam am nañu yàlla defal loolu Saliou valeur ak mbaax gi ñu daan dégg ci gaa yu baax yëpp moom dajaloon na ci moom dundal na ko kon bu ñu yàlla may tawfiq yi ñu am loolu ci moom jege ko te gaa yu baax yëpp dañuy ñëw rek pour wéyale njàngalem Serigne Touba njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy ni ko yàlla waxee wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin rek uniquement pour nga doon yërmande ci mbindeef yi wan nit ñi ñu mën a texe tey ëllëg sëñ Touba doon kuy incarné waat yërmande jooju sëñ Saliou bu ñëwaat tamit doon incarnation doon continuité ci jëmmi yërmande jooju mooy la miséricorde divine wala l'incarnation de la miséricorde divine ñu jariñu ci jege woon ko jaar ci daaram jàng ci moom gannaaw mbokk geeg yëpp muy sunu sëriñ ñu xam ci moom loo xam ne liñ daan gis ci gaa yu baax rek lañ gis ci moom lañ daan dégg ci ay théorie yëpp jërut ngay wëri fu sori mi ngi nii am na ku ko jëmmal kon bu dem yàlla dimbali bañ jariñu ci buñ ci mënee jariñ ñeneen jariñ leen ci loolu rek mooy kon li ñu motiver mooy wane jàngale gaa yu baax yi sëñ Saliou nag gaa yu baax yi ku ne dafa bari fu yàlla di liggéeyloo am na ñoo xam ci domaine bii leen di yàlla liggéeyloo am na ci yoo xam ne ci yeneen domaine sëñ Saliou nag yàlla domaine bi mu ko doon liggéeyloo mooy domaine defar doomu aadama mooy yar ndax moom daana ko wax lu bari nee na li ab liggéeyam mooy bi ko suñ ci waay liggéeyloo mooy yar defar nit lu ko ci fekk si lu ci ñëwaat rek da caa yokk da caa dollu si waat muy xilaaf ak lépp rek mooy daa dem ba ñëw rek mu jiitu fi mag fi war a jiite ñëpp waaye mission bi nga war a amee daal mooy defar doomu aadama moo tax téere bi ñu tudde ko téere bi ñu ko bindoon ci arab ñu tuddoon murabbil ajyal mooy defarkatu nit ñi ku dee gannaaw bi ñu ko traduire ba def ko ci français maison d'édition bi mooy Harmattan ñoo proposé bâtisseur des âmes boobu gannaaw bi ñu ci discuter ak ñoom d'accord ci benn tour ñoom ñu jël tour boobu kon daal loolu mooy li ñu motiver mooy rek wane luñ jariñoo bëgg cee jariñ ñeneen ñi mbaax gi mu doon indi ak jëmm ji waaye bu jëmm ju demee it méthode baa ngi fi mën xëj muy doxin wi ak yoon wi loolu lañ bëggoon a wane ñu dajale ko
pour nit ñëpp jariñu ci téere bi it nag jéem nañ teg ko ci méthodologie yu leer mu tegu ci xam-xam beneen bi it fexe nañ tamit téere bi ñu bari du rek sax day wax biographie Sëñ Tuubaa waaye man damay wax ne yoonu murid lay jàngale dëgg-dëgg ndax loolu maa ngi koy leeral ci introduction bi ne Sëñ Saaliw Sëñ Bachir dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon pour incarner les réalités spirituelles yi Yonent bi alayhi salaam doon jàngale nga xam ne dundam gépp mënees na ne boo doon indi biographie spirituelle dafa am ñaari biographie kon sëñ en réalité Minanul Baaxil Xadim dafa ñëw di wane la vie spirituelle de Sëñ Tuubaa ak tasawuf dafa mel ne boo jàngi téere bi rek jàng nga tasawuf kon waaye man dama ne Sëñ Saaliw nag dafa mel ne dafa ñëw pour jëmmal dëgg-dëgg yi luy njàngalem Sëñ Tuubaa kon ku jàng Sëñ Tuubaa rek ku jàng Sëñ Saaliw rek jàng nga yoonu murit moo tax booy xool chapitre yi ni ma ko partagé ci livre bi chapitre bu ne booy xool ab principe la ci yoonu murit à partir nag mooy li nga xam ne day wax ci famille ay l'homme et son environnement loolu moom waaye lu weesu loolu rek mooy l'homme et son éducation Sëñ Saaliw et son enfance et son éducation religieuse loolu booy xool dafa bokk ci principe yoon bi ci des mooy xam-xam ni mu jàng ni mu jaar bi jàng fi mu jaar ci xam-xam dafa nekk benn principe yoon bi di jaamu yàlla loolu dafa bokk ci principe yoonu murid boo amee xam-xam da nga ko war a jëfee da nga ko war a mettre en pratique pour mu am njariñ loolu la ñu wane ci ñaareelu beneen chapitre beneen bi it mooy xam-xam ak jaamu yàlla dafa war a am lu mu refléter lu mu war a da war a transformer sa dund muy da ko war a transformer nga doon jikko ju rafet moo tax beneen chapitre bi Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw ak ay jikkoom la ñuy wane nan la refléter nan la wane jikko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam loolu it principe jikko ju rafet dafa bokk ci yoonu murid Sëñ Tuubaa jàngale ci lu bari bari bi ci des mooy bi gën a wone mooy Sëñ Saaliw akub taalibe ak murid saadiq mooy li ñu Sëñ Tuubaa lan mooy principe bi lan lay jàngale fan lañ jëm fan lañu Sëñ Tuubaa jëme lan mooy bëgg Sëñ Tuubaa lan mooy bëgg yàlla lan mooy pësteef lan mooy addiye lan mooy liggéeyal nit quoi yooyu yëpp ñu ngi ci benn chapitre te loolu lañ koy wane di ko wane Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw nu ko dundee kon principe bi la ñuy wane ak sëñ bi nag nan la ko dundee ba egsi ci li ñu naan xidma muy buntu bu rëy boo xamee ne waxuma la rek war naa mën a musal nit ci àdduna ak àllaaxira mën naa sauver nit ki pour ci aspect spirituel bi waaye xidma principe la boo xam ne buñ ko comprendre te appliquer ko yaakaar naa développement mën nañ ko am bu baax baax ak nag développement spirituel ak développement bi àdduna bi beneen bi fi ñu ko mujjëlee beneen chapitre bi nga xam ne ci la téere bu mujj mooy méthodologie wala philosophie de l'éducation spirituelle bu Sëñ Saaliw ñu xóot ci bu baax a baax nga xamee ne nag loolu gëstu bu xóot a laaj ci tasawuf ci l'islam ci même ci philosophie de l'éducation nan la ko suufi yi gisee nan lañ gisee l'âme humaine nan lañ gisee adduna bi sax nan lañ gisee existence ci jëmmi boppam nit ak mission ci kaw suuf ak fa mu war a mujjee door nag mën a tabax ci loolu benn gis-gis booy mën a defaree nit pour mu mën a taxawee xawaay boobu Sëñ Saaliw nag nan la ko gisee woon ci njàngalem Sëñ Tuubaa nan la ko dundee nan la daan tabaxee nit yooyu daal mooy chapitre yi ñu def ci livre bi d'une manière générale. jërëjëf waaw si wàllu tabax bu mu doon tabax doomu aadama gis nañ ne daara amoon na ci wàllu bu fës Sëriñ Saaliw diwaan yu nekk bu nekk yu bëree bëri samp na fa ay daara ngir tabax doomu aadama boobu ngay wane si sa téere bi mën nga ñoo may tuuti yow mi nga xam ne jaar nga si daara Sëriñ Saaliw yi digg Sëriñ Saaliw ak daara. waaw jërëjëf sëñ Amadou Sëñ Saaliw moom
mooy daara ma leral rek ci loolu indi naa ko ci biir livre bi mooy sëñ Saliou bi muy ndaw di jàng alxuraan nekk ci Hamzatou Diakhaté fii ci Touba di jàng boobu sëñ Touba mi ngi résidence surveillée ci Diourbel sëñ bi de temps en temps da leen daan woolu ñuy ñëw fekk si ko foofu ci njaareem muy nemmiku seen jàng di nemmiku seen éducation ak seen ndax ni mu bëgg ñu ngi koy mel am na ci yoon woo xam ne da ko woolu mu ñëw mu liggéeyloo ko ci lu bari di ko yónni waaye dafa mel ne te foofu la ko orienté ci nan la war a taxawee ci daara depuis boobu it sëñ bi fi mu jaar fépp da doon préparé mission boobu rek mooy yor daara ak taxawu daara mu jaar fi mu koy jaar it ci ay daara la jaar ci daara yu baree bari ci Touba ca Mbakol ca Njaareem ba mel ni mu war a mel kon jàpp nañ ne fukki at yu njëkk yi jëm ñaar fukki at ak juróom wala ba ñaar fukki at yu njëkk yi ci dundam doon nekk ci préparé mission muy liggéey ci daara bi fi bàyyam jógee ba ay 30 yooyu jëm 34 la tàmbalee sanc ay daara léegi 34 ba 2000 yaakaar naa 7 lépp ci daara la ko nekk kon ëpp na yaakaar naa juróom-ñaar fukki at ëpp na ko kon moom dëgg sëñ daara bu ñu koy wax moom mooy sëñ daara bu ko defee ci diggante soosu fu ne ci gox yi Sénégal yi wala fu bari ci gox yi Sénégal yi samp na fa ay daara di fa yar ay nit daara ji mu njëkk a sanc mooy got du moomal boppam donte am na yeneen daara yoo xam ne jaar na fa bay na fa ba muy jàng sax doon na bay fenn am na foo xam ne dafa abbu waaye lu mu waxal boppam moom lu mu moomal boppam moom got la ko njëkk amee gannaaw bi tundu Jobaas woowu sanc na fa daara yu baree bari ak tundu Xabbaan bi yow yaakaar naa ci ku dëkk Mbuur da nga xam bu baax a baax li may wax te rawat sax yow moom da nga bokk ci kër gi sa waajur ak say yàgg ci sëriñ bi lool du casquette journaliste kese waaye da nga liggéey sa yëf la daal kon mu sanc kon ay daara ci li wër Thiès ak région Thiès boobu lu baree bari ak li région Diourbel it ay lu mel ne ki Njurul ay Njàpp Ndal Lagan ci at yi ñu gën a mujjee tuuti jëm ay 75 yooyu Ndooka ñi bi ngeen ñaaru dëkk yooyu yëpp mu sanc ko ba xel koom ñëw door ci ñëw diggante soo sëpp nag ci at yooyu yëpp mu gannaaw xel koom it yim defaat ci Touba ak yim defaat ci yeneen dëkk yëpp ba bi ko fi yàlla moom di ko delloo ca maqaadu sidqin inda malikin muqtadir jàngale ak yar ak toppatoo ndaw mu am yërmande lool ci ndaw ni li Sëñ Tuubaa wax ne ansihim bi abaahum kulla hiini fexeel ba maa ngi ñaan yàlla ndaw yi fu ñu ma gisee fàtte seen ndey ak seen baay Sëñ Tuubaa waxoon tamit ne ihdi hiya ayaali bi la bukaay na nga gindi sama njaboot te buñ jooy Sëñ Saaliw loolu moo nekkoon principe yërmande ci ndaw ñi ndax Sëñ Tuubaa ko dénk ndaw ñi kon te ndaw bala ngaa mën a def ci ñoom li ngay def ci ñoom faaw nga am yërmande comme baay li tax yàlla li nga xamul mooy baay ak doom bokkuñu dara ruu lañ rek pour ruugu bees guy door a wàcc ci suuf te mënut dara ñu seet kenn dénk ko wala rek moo tax ñu roof la yërmande joo ko mën a yore moo tax képp ku yàlla dénk ab bakkan boo war a defare faaw yërmande mu def la ko moo tax sëñ gis nañ ci waxtaan Sëñ Saaliw mu wax ne ni bind ëppuma ci ñoom yërmande
nga loolu wax ju rëy wax du gën a rëy wax jooju kon yërmande jooju la doon defee ak ndaw ñi ndaw buñ ko joxit dana fexe li sëñ Touba daan def ci ndaw yi tey def ku ne xam ne sëñ Touba méthode bi mu daan yare mooy jàngale ak jar ak liggéey ñett yooyu sëñ Saliou mooy méthode bi muy yare daara ji il faut programme mu jàng am fi il faut programme liggéey am fi il faut tamit programme nu ñuy yare nit ci jikko ju rafet tàmmal ko lu baax tàmmal ko loolu jikko yu rafet loolu moom yàgg nañu ko wax ci képp ku jaar ci daara rek te mas a dégg mu dajale ndaw ñi wax da ngay dégg ne moom programme am daan leeral ci ni mu koy waxee ci ñi ko seqal muy jëflante xale tamit ci méthodologie bu yéeme di wax ak ñoom ci seen niveau d'entendement di jege leen lool ba gën leen a jege seen ndey ak seen baay nga xamee ne gone yi niñ koy miine ak niñ koy ñemee seeni waajur sax duñ ko ñemee wala ñu miine ko coono bu nekk daj ko ci def liggéey Sëñ Tuubaa boobu jafe-jafe bu ne ndax ku yor loo xamee ne mat na ay junni laay wax du ma wax ay téeméer ci diirub juróom-ñaar fukki at ak lu teg nga yor ko lu toll noonu te lépp doo fayiku li ngay def yàlla rek a tax te jamono yi xam naa bi mu tàmbalee neex léegi la waaye jamono neexutoon bu njëkk ci Sénégal kon kooku faaw da nga jànkonteeg ay jafe-jafe beneen bi it nag jàngale ak yar ak daara moom yàlla ko nattoo tamit faaw ay jafe-jafe di jàmm da ngay yar doomi nit sonn ca ba mu ñëw jékki-jékki rek jël yóbbu yow li ngay defar ci moom noppeegul ñi nga yor seeni doom it bu ñu amul ak dégg wala ak comprendre la mën nga caa dégg lu ne waaye teewul ànd ak loolu lépp mu muñ ko natt bu ne mu jànkonte ko moom ngir rek fexe ba defar doomu aadama ju baax joo xamee ne jenn doomu aadama ju baax mën naa defar adduna bépp ndax yan sansalam nee na nga fexe ba kenn defaru moo gën ci yow adduna ak li ci biir mi la jëloon adduna bépp daf ko or may la ko te nga fexe ba defar kenn moo gën ci yow kenn ku baax moo mën a defar adduna booy gis ci àdduna révolution yi ñuy wax ak lu baax li ñuy wax lépp kenn nit la tàmbalee kenn nit koo lawee ba lépp baax moo tax ñoom seen investissement liñ gënoon a liggéey mooy ni ñu ko waxee bâtir des âmes seen liggéey doonutoon loolu sax yaakaar naa approche ci état yu bees yi ni ñuy doxee yàpp naa war nañoo jànge ci ñoom réew yu bees yi ak yooyu dañuy jël al awlawiya li ñaan priorité jox ko tabax ay pont tabax ay autoroute tabax ni te bàyyi nit niñ koy rek def ci moom ay texte ak ay idées yoo xam ne sax bokkut ak ñun suñu environnement bi ñu bokk lim laaj ay xalaat yu étrange yuñ jëlee ci biti dëppoowut ak ñun dëppoo suñu vision bu ko defee nit ki saa suñ ko defaree ni bëgg ne loolu doy na ci bu ko defee ñu defar ay tëli te yi yàquwaat nit ki boo ñëwee yàqaat tëli bi yàqaat pont yi yàqaat état dara du baax jàpp naa ne nag bu ñu defaroon nit baro mooy defar suuf kon loolu li ñuy jànge ci gaa yu baax yi la li ñuy jànge ci Sëriñ Saliou ma bañ a guddal foofu xam naa rek Sëriñ Saliou ak daara daal relation bu yàgg la relation bu ëpp relation mooy mission de vie la mooy ak dundam la ab liggéeyam la loo xamee ne dundam gépp mënees na ne ci la ko def li ji muy sampi daara da doon préparé nu mu taxawale daara waaye ba mu taxawalee daara ba muy wuyu boroomam liggéeyam weesuwut daara liggéeyam weesuwut defar nit ak xettali nit ak wan nit siraatal mustaqim léegi nag boo demee ci livre bi gis nañ
boo demee ci livre bi da nga gis détaillé nañ bu baax a baax nam gestion bi mu tege woon ci daara yi ni mu ko nosé woon wut ay jëwriñ teg fa wut ay jàngalekat teg fa wut ay chargé de mission ku ne am lam la teg jëwriñ ni nangam jëwriñ ni daara ji jëwriñ ni toppatoo kër jëwriñ ni tool yi ku ne rek am na jëwriñ joo xam ne moo ko yor jëwriñ jàngale alxuraan ji ba lépp mën a dox ca nam gën a rafet dara du yàqu loolu ku amoon vision la beneen bi it nam ko daan defee ci wàllu charge yi mu ci daan yanu yëpp ci wàllu seenu dund seenu wér seenu cet ay coût ay somme colossale la dépensé yaakaar naa boo gisee rek gis nañ ay tableau yu ñu wane ci biir livre bi di wane dépense wu par weer par daara ba nga xamee ne am na ci jamono yoo xamee dañ daan joxe ay daanaka xaaju milliard ci at mi nga xam ne daal mooy dépense wu te gars yi ñu ngi liggéey ñu ngi produire ñu ngi bay ñu ngi génne moom waaye nag loolu tax góor a jóg moom bu fekkoon ne jël na lu ëpp ay milliards def ko ci xale yi te liggéey Sëñ Tuubaa bi wuj nit ñu baax am jàngale alxuraan mokkal ko am jikko yu rafet loolu jaral la ko loolu nag sacrifice yooyu nga xamee ne moo jaral baax yi loolu rek mu àggale lislaam fii xool daara fam sa soo ba tey ci nit ñu mel noonu rek ñoo fi tas lislaam nangoo yanu coono yi nangoo dékku métti yi doo xool njariñ la nu ko alxuraan waxee nekk laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukran da ngay joxe te xaaroo ku la jox xaaroo ci kii ni ñu koy waxee te luy dellu si jaw kon loolu mu ci doon def lépp li mu ci investir lépp rek ngir bëgg rek liggéey Sëñ Tuubaa la ngir bëgg liggéey l'islam waaye yaakaar naa am na résultat boo xam ne ñëpp ko gis ndax tey liggéey na ci daaram ci mokkal alxuraan ay junni la te ñëpp ay jeunes lañ yoo xam ne rawatina génération yu mujj yi door a génn nga xam ne mën nga wàññi lu mat ay juróomi wala lu mat ay junni wala ñaari junni wala ñetti junni yoo xam ne ay jeunes lañ yu mokkal alxuraan jàng xam-xam mu placé leen fu wuute ci Sénégal booy xool ci kanam tuuti da nga naan daaray alxuraan yëpp ci Sénégal benn ci moom la jógee wala ku jógee ci moom ci kanam tuuti ndax génération buy door a génn la pépinière bu ñuy door a jëmbat la tas ko yaakaar naa ne moom kon jàpp nañ ne liggéeyam tàmbaleegul liggéey Sëñ Saaliw dëgg tàmbaleegul ci kanam lañ koy gën a gis buñ demee ba jeunes yooyu implanté wu taxawal ay daara defar ay doomu aadama defar nit ñu baax génnee li Sëñ Saaliw defoon ci ñoom incha allah danañ gën a gis lu gën a rëy. waaw modèle daara boobu Sëñ Saaliw. damay bañ a monopoliser parole bi bàyyi léegi-léegi damay bañ a monopoliser parole bi dama la koy bàyyee léegi-léegi. non baax la am na solo waxtaan wi am na solo tey jii yow mi nga xam ne ci daara Sëñ Saaliw nga génne foofu lañ la tabaxee nga jaar si daara yeneen daara yu mel noonu tey jii yow ban gis-gis nga am ci daara ak tey jii nu daara di doxe ak nu ko nguur gi bëggee def indi ak programme boo xam ne dañuy moderniser waat daara yi yow lan mooy sa xalaat ci daara démb ak daara tey. waaw xam naa ne daara moom moderniser gi moom mënut a ñàkk te jàpp naa ne ci ko xool Sëñ Saaliw xam ne nag moom moderniser daara waxuma la dëgg waaye moom la daan doxee bu ñu waxee moderniser nag ci lan mooy moderniser dafa am ñaar ci mbir mooy principe li ñaan al maqasid ak al wasail ay principe ay gëm-gëm loolu kenn du ko changer loolu moom dañ ko fi bàyyi mais li ñu naan ay moyens ak ay conditions yooyu il faut les améliorer moom xool suñ dund ñun ay néegi ñax lañ daan dugg njëkk néegi ñax nit ci ay caverne ay xunti la daan dëkk ndax léegi nañ dëkk di ci xont dund gi weesoon
noonu it pas moo dul ak gëm-gëm mooy mbaax moom mbaax la ba faw principe bu mokkal alquran jëfet dikko ju baax tàggat nit ki yooyu kenn wu ko changé ci daal kanta nag lu aju ci fi ñuy dëkk environnement bi condition de njàng ni ñuy jànge ay programme yu amélioré dundu daara loolu moom il faut nécessairement ñu war ko amélioré te booy xool sëñ Saliou da cee liggéey bu rëy a rëy booy xool daaraam moom yaakaar naa ne ba muy tabax daara moom ci jëmmi boppam këram amu fa ab néegu buñ tabax daara jum njëkk def jum am da koy tabax te moom buy tabax du tabax du tàmbale ci néeg ba néeg dongo yi lay njëkk tabax ba mel ni mu war a mel jàkka ja néeg dongo yi wutal boppam lu ndaw moom faaliwul boppam fu mu mën a nekk rek te booba ba mu koy tabax booba këram gii ci Touba amul ay néeg yu baax moom bañ na ba sax musta tabax ci biir këram la fa lépp lu këram ci Touba sëñ Saliou kii war yàlla dëgg la baa xam ngeen ne lépp kër gii li fa nekk lépp benn sëñ Abdou ko fa tabax wala ab seex ñëw def ko waaye moom musta jël aw mool teg ko ci kaw mool ngir tabaxal boppam wala tabaxal doomam wala tabaxal soxnaam ba ci soxnaam yi sunu maam yu tedd yi sax yow dag ci xam dara waaye ndongaam moom ak daaraam moom jàpp ne ne moom or la lu mu ci defut rek da ko ñàkk ak lekk ba ci lekk sax lekk guñ indi ci kër gi gu baax dañ ko yóbbu ca dongee waaye kër gi moom nañ ñun ay malaaka nañ dooni malaaka sax kon kooku dafa gëm ne yaakaar naa li ma lay wax yow du ay léeboon lippoon yow ci kër nga xam nga li may wax baax fan yi rek Matar Jaxate nee na nee sëñ Matar Jaxate nee na sëñ bi daa jógee rek xanaa ne ko mëteeg xadi day yërëm naa leen lool te booba mi ngi nekk na xalifa xam nga damaa dajeeg moom fan yi ne ko ñuy waxtaan ci sëñ ba jàng ma ne kër gi yàgg na seen kër gi yàgg naa naqare ba ci seen xilaafa gi sax seen kër gi daa naqare mu ne ma waaw lii de sëñ bi de bis mas naa wax ne cey mëteeg xadi day yërëm naa leen lool ndax fi mu ne nii de lépp a ngi fi te tey jii de seen lépp mel ne waroon naa jag lool waaye li fi nekk lépp dama ko muut dara laa ci muut lépp yi fi Sëñ Tuubaa suñu maam yi tedd yooyu yaakaar naa nekk nañ fi daanaka ñenn ay néegi soxna Mati bi xam ngeen ne meloon néegi soxna Xadi bi xam ngeen ne meloon bañ leen tuxalee foofu sax yàggut yóbbu leen ca tabax yu mujj yi loolu daanaka kon booba nag ñoom ba ñuy nekk ci condition yooyu ñoom gis nañ daara yi moom daanaka daara yi moom ñun ña fa nekkoon sax dañ daan sant mujj daara yi ay am ni tëli am ni courant am ni ventilateur am ay frigidaire am macha allah daal tubaarkalla waaye loolu lépp li muy wane rek mooy gëm ne lu baax lu ne alxuraan a ko yeyoo ak waa alxuraan war nañ leen teg ci condition yu baax bu dee lu ñuy wax modernité man nag damay bañ a jëfandikoo ay baat yoo xamee ne ay termes yoo xamee ne dafa am connotation ndax modernité ku ko wax da ngay évolution ndax day jëm kanam day jëm gannaaw fu ñuy lan mooy moo tax mais daal améliorer condition de daara man loolu dama ko gëm te ñëpp ko war a def mais nag nuñ mën a changer ak nuñ mën a améliorer suñu condition duñ àgg ci bàyyi suñuy principe bàyyi suñu njàngale bàyyi li ñu taxoon a jóg loolu moom il n'est pas question sëñ Saliou nag dégg na ci baax a baax si principe yooyu ngay wax ak conditions yi jamono yi si ginnaaw tuuti amoon na ay débat si wàllu service yi yenn service yi nga xam ne ñu ngi ko doon teg yenn ndongo daara yi am ñoo xam ne dañ leen doon jéng ba am na ay sëriñu daara yoo xam ne yoon jotoon naa teg loxo si ñoom yow ban gis-gis nga am ci wàllu woowu si wàllu daara yi nga xam ne yenn service yi ñuy teg xale yi dafa ànd ak daara wala jamono dafa war a soppeeku tamit. loolu man dama naan bokku ci daara sax dama ne ndax man ci doomi daara laa ci daara rek laa xam mais lépp lu metti lu diis yooyu dafa bokku ci daara
sëñ Saaliw man ab jàngalekatu alxuraan la waan bu nekkoon ci daara sëñ Saaliw gannaaw jógee daara sëñ Saaliw yoral ko daara yoral ko daara alxuraan ak daara xam-xam yëpp yor ko waaye xam nga lu ñu daan waxa daa jàngale ko alxuraan day jihaad kuy jihaad ci yoonu yàlla nga nee na nag kuy jihaad nee na mi ngi mel nee na dóor ab jàngalekat bu dóor mi ngi mel ne kuy jihaad daal di daw ci xare bu ko daan wax ci arab la koy wax nee na ka firaar min az-zahfi nee na nag wal firaaru min az-zahfi min al-kabaa'ir nee na daw ci xare dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi xam nga les péchés bu dee ci 10 la ñuy wax waaye ñun àgg nañ ñaar fukk yoo xam ne mooy ñaar fukki bàkkaar yu mag yooyu ëpp naa ab jullit di ko jege alxuraan dafa ne yaa ayyuhal aamanu izaa laqiitumul laziina kafaruu zahfan falaa tawalluuhumul adbaar bu leen dajeeg yéefar yi attaqué leen te bu leen dellu gannaaw sëñ Saaliw daan wax ne boo dee jàngale di dóor yaa ngi mel ne ku daw ci xare léegi nag dafa am ko ma ko wax bis wax ji man mu dégg ci sax man mu dégg ci man lu ma ci dégg mu ne ma est-ce que man li ma ci dégg mooy ndeke yow boo munta teg nit ci yoonu siraatal mustaqim ci bil xikma wal maw'izatil xasana ni ko alxuraan waxee ne wooteel si yoonu yàlla teg ko ci sagesse ak maw'izatil xasana ak ñetti yooyu mu wax nee na boo mun def loolu yow kon da ngaa échoué mi ngi mel ne ku doon guerre daa di daw kon ndeke jàngalekat bi munta jëfandikoo méthodologie yu bees yi wala li jamono laaj wala jamono ju mën doon ci yërmandi ba mën a transmettre mbaax ci ñoom ndeke yow échec nga yow da ngaa échoué ci sa mission kon mi ngi mel ne ku doon xare échoué daw nee na kon loolu la ñu war a jànge ndeke jàngalekat bi dafa yor mission boo xamee ne mook ni ñu koy waxee di soldat bi war a veiller ci aar territoire Sénégal mi ngi yow yaa war a veiller ci aar héritage yu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yaa war a fexe ba yow yaay yonente bi ok yow yaay yonente bi ku dugg ci lislaam nag ëllëg yow la ko yàllay wax moom it ku mokkalul alxuraan ku bëggul lu baax it yow yaay yonente bi yow la ko yàllay laaj kon boo fexee ba mission boobu nga échoué rek yow yaa yàq diine kon ndeke bari na lu ñuy jàpp ne ci daara la ak ci aro bokku ci ay conditions yu ñu doon dund moo ko fi indi woon ay ndax boo demee ci yeneen réew amu fa yeneen réew lislaam amu fa kon sunu aadee africain ak sunu condition de vie bu metti ak ñàkk gu metti ak rek société bu wàccandiku tamit jàppalewut daara ba suñ daara di defi pexe waaye pexe yooyu yëpp moom la ci am solo daal mooy bañ di yaa di bilaa bu kaay jubbandil sama njaboot ñu tegu ci siraatal mustaqim te buñ jooy loolu moom mooy principe bi l'islam jàngale ndax nag ci fiq nag ñun nga ko jàng xam nañ ne ak xale sax kenn waru ko teg yenn conditions yu metti yi waaw ci wàll valeur ak aada yooyu nga mujjee xam naa foofu la ñuy tëjee waxtaan bi ak benn question d'actualité gis nañ jamono yi wees gi ay mouvement yu mel ni ànd defar jikko yi ñu ngi wër ci biir réew mi di taseek kilifa diine yi maanaam di leen sensibiliser si benn pétition bu ñuy waaj a def bu ñu bëgg a def pour nguur gi bañ a légaliser wàllu ngóor jigéen wala borom ñaari tur yi ci biir réew mi gis nañ ne sax ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a imposer idée boobu maanaam réew mu mel ni Qatar bi nga xam ne moom moo war a organiser coupe du monde bi di ñëw bi 2022 bi fexe nañ ba imposer leen pour ñu def promotion wu donc valeur ak couleur LGBT yooyu muy wàllum góor jigéen ba waa Qatar nangu ko ban jàngat nga am ci loolu. waaw jërëjëf sëñ Ahmadou waaw ngóor jigéen moom ragal naa ne Sénégal moom bu ñu jëloon ay milliards leen ko jox moom du tax sax mu jàll nag nguur yu bëgg xaalis ak bëgg a nax tubaab yi donte gëmuñu ko sax fexe naa ne dañ dafa ñëw ay convention ñu jox leen ak yëpp waaye nag lu fi waaye defit nag peuple baa ngi taxaw di la xaar
démocratie lañ nekk buñ nekkutoon démocratie sax nag buñ doon am monarchie ak luñ mën di doon ngóor jigéen moom kenn mënu ko fay jàlle ndax Sénégal yi ko bëggul xam nga daa am nag nañu wax ay nguur ak ay lu mu mën doon dafa am loo xam ne moom dafa logique yow dañoo am ay priorité ñàkk gaa ngi fi santé bi defuñ fa lañ fa war a def nit ñi wutaluñ leen emploi ay priorité yu kenn xamuñ ngay wax ay débat góor jigéen rek loo xamee ne góor jigéen mëtuñu ci Sénégal 0,0 nangam 0% existé wuñ ay maladie manto ay ñoo xamee ne dañ leen war a jël yërëm leen tegtal leen ba faj leen bañ delluwaat ci nité nga ñuy bëgg def ab problème ñee tubaab yoo koy def seen problème ñoom dañoo màndi dañoo lekk ba suur caaxaan sëfatu leen ñu xamul nu ñuy def ñu koy def ci ngóor jigéen ñun fii du suñu problème yi ñu am mooy luñ lekk ak luñ naan ak luñ fajoo ak luñ jox nit ñi ab liggéey nañ wax ci loolu débat de waaw loolu nag man sax jàpp naa ne jàpp ba de dañoo bëgg a divertir waaw di ko def sax débat diversion lay indi mooy nañ wax aale këlëj ji nañ wax ci problème peuple bi mbëdd ñii fi am lu yàggul ay jeunes yu kenn xamul nuñ toll génn dem ci géej gi ba dee luñ mu ñaan juróomi téeméer ñu naan sax ëpp na ko am na neen dañ loolu nag c'est yéen sëñ Amadou nag ma baal nga baal ma waaye nag yéen journalistes yi am ngeen ci part de responsabilité ndax débat au lieu que ñu jël débat bi def ko ci li ñu war a wax man gis naa ne mbënd mi kenn waxu ci débat boobu kenn waxu ci te dañ cee waroon wax xam nga lu état def ba président waxu ci président di jaale ay Giscard d'Estaing mu faatoo ay yu kenn xamul loolu man mënu ma ko comprendre tey nag say jeune sa population di dee waxu ci di benn màggatum tubaab moo xam ne ci not ñoo lekk lu xaraam la nekkoon ba faatu nga koy jaale te waxoo ci sam réew man loolu mënu ma ko comprendre kon damay gis ne priorité suñ politiciens yi duñ wax ci li ñu war a wax di nax nit ñi di divertir naan ay ngóor jigéen ak yoo xam dañu duñ question duñ débat ci Sénégal débat bi mooy lekk ak naan ak développement ak jikko waaye góor jigéen bu fi kenn wax kenn soxlawu ko am na ñu gën a tal daal man loolu laa foog ku ko fi yëkkatee waruñu yat ba gën a rëy la ñu war a yëkkati teg la ko waaw te fexe nag nargaan nguur gi ak politiciens yi ñu dem ci l'essentiel nuñ améliorer suñ condition de vie nuñ duggee ci débat bi ñu war a wax lii problème mu réew mi ñu wax ci te bàyyi nag mi ngi mel ne problème Covid bi par exemple xam naa sax maa ngi dugg ci lu ñu wut a dugg ndax problème mu daara la ñuy wax waaye Covid bi yow Covid boo xam ne réew fi dara defut dara sibru pourquoi li ñu mobiliser ci Covid bi duñ ko mobiliser ci sibru mas ngaa gis xam nga fii nit ki mën naa sibru ba tey bu demee hôpital kenn du ko laal kenn du ko jéem a sax lu tax yow test Covid ñu koy def gratuit te test te faj la du faj la ci pal yu wala yooyu dañ ko def gratuit ay mooy yow léegi yow existé woo tubaab bi lu mu wax rek moom nga wax bu dee ñuul na nga ne kukk bu dee weex na nga ne tàll lu mu def débat moom ngay def débat lu mu def may ñoon yooyu suñu problème du seen problème ñoon amuñu problème am nañu yu gën a urgent yu gën a farata yuñ gën a mën a wax ay LGBT ay yu kenn xamul yoo xam ne ñu tux naan ba mandi caaxaan def li ñuy def ci ba loolu sàppi leen ñu def ko ca fu ne def ko ca malaya mënatuñu am ñu koy wax ci góor jigéen loolu du suñu débat ñun débat bi nañ ko wax dëgg te delloo ko ci en tout cas li ma mën a wax ci ñoom activistes yooyu koy def nga xam ne lu baax rek moo leen tax a jóg ñu koy def maa ngi leen ci encouragé nañ ko def baax a baax nuñ ko gën waaye nag nañ xam tamit nag ne am na ci yoo xam ne nag divertir ñi lay gën a niru donte ne ñoom sax ay seen yéene lu rafet la man xam naa waaye nag nañuy wax ci question essentielle yi ci réew mi waaw loolu daal na ci nit ñi diinay wax te bàyyi wax nag yoo xamee ne jàpp ma ne du sunu du priorité daal pour man. waaw question bu mujj bi sëñ Souhaïbou Kébé yor nga beneen casquette nga yore wàllu communication si complexe Cheikh Ahmadou Bamba muy université bu ñuy tabax Touba tey jii fan la liggéey bi toll. waaw
liggéey bi moom macha allah sori na lool sax nag ku dem ca daara ja da nga gis ne ak Manhattan la fii Sëñ Muntaxa Jaxate yëkk taxaw ay les building dañoo jékki-jékki rek taxaw comme ay champion macha allah loolu lépp nag vision yu mu ci waaye pësteef ak fasa dox nam ko waxoon rek ku demul ma dem moom nag dem na ñëpp dem topp ko tey fi mu ne nii macha allah xam naa ne liggéey bi di ci des bëreetut te yéen ji ñu amoon dafa mel ne avant màggal gi passé sax la ñu waroon démarrer waaw fi mu ne nii nag am na ay jéego yu kawe yoo xam ne am na ba jàpp naa ne daal du état sax am na dafa mel ne ñum jot a jox ñu war cee jàpp ci liggéey bi kon ñu ngi sori yaakaar naa ne du yàggati modèle daara boobu nag nga xamee daara boo xam ne dañuy li nit soxla lépp ci wàllu diineem ci wàllu addunaam dañ ko jox yaakaar naa kuy moderniser daara modèle Sëñ Muntaxa indi na la modèle kuy moderniser daara si yaakaar naa Sëñ Saaliw indi loon na ko ci jamonoom ni mu defoon xel koom dañ fay defaree xel ak jikko waaye dafa defaree am koom indi na ko modèle boobu état war na ci inspiré bu baax a baax a baax daara yi ñuy def ñu yëpp fu ñu def fa daara waaye ñu wutal ko tool bu rëy ak ay atelier ay fu ñu def ay chantier yoo xam ne nit ñi dañ fa jàngee métier mën fa jariño baax na Sëñ Muntaxa ci université bi modèle boo xamee ne yaakaar naa ne état war na ci inspiré bu baax a baax daara juñ tabax def fa tamit fu ñuy jàngewaale métier jàppale nit ñi mu nekkaale école te école bi ñu bañ ko gis naa sax nag ne état it nag léeg-léeg ñu dal leen waaye nag ñi ngi évoluer nag ñi ngi nangu lu bëree bëri man ma sama bokk ci ay bi kii ni ñu koy waxeeti assise de l'éducation am na fi amoon yaakaar naa ay ci njël bi ay 2012 yooyu daal fàtt na mais ba ci président sax ba mu ñëwee la mu wax mooy ne léegi njàng moom offre ak demande ak offre la kenn duñ def rek offre gox bu ne ak nit ñu ne lañ bëgg lañ leen di jàngal loolu nag jàpp naa ne kon ñun Sëñ Daara yi ñoo tëj ba tey rek waaye foofu moom état raw nañu fi nag moom dëgg bu ñu waxee yàlla nangul nañu loo xamee ne texte yi moom nangu nañu lépp daanaka ñun ñoo léegi rek Sëñ Muntaxa nii mu defit benn système d'éducation boo xamee ne dana lamboo lépp daara yu ndaw daara yu mag université daara alxuraan yëpp jàpp naa ne texte yi defar nañ ko nuñ ko jëmmalee rek ci ay daara yu taxaw ci fépp nga xam ne ay primaire ay secondaire ay yëpp nekk ñu defar ko di ci jàngale diine di jàngale lu baax di jàngale wolof di jàngale suñuy valeur di ci jàngale métier jàpp naa ne loolu tamit mën naa indi problème bu wàññi ci problème yi jàpp naa ne ñun problème yi jànkonteel ci wàllu sous-développement ak ay yooyu yëpp yu ci bari éducation mën na cee régler lu bëree bëri ndax éducation dana dimbale nit ki éducation formation defar benn xel boo xamee ne dana mën a yeewu te mën a fexe ba li mu bëgg mën a fajal boppam ay aajo waaye tamit ñu bañ a defar nit koo xamee rek day xaar ñu employé ko waaye nit koo xam ne day am yitte ju kawe nekk entrepreneur boppam demal boppam bañ a xaar état bañ a xaar kenn jàpp naa ne bu ñu ko defoon lu bëree bëri ci problème yi ñuy jànkoonte ci développement mën naa saafara bu soobee yàlla waaye en tout cas li ma wax ci daara ju mag ji moom sori na bu baax a baax a baax ci wàllu texte yi ci wàllu programme yi ci wàllu tabax bi daanaka def nañ loo xamee ne daal da ngay jàpp ne ci ay miracle la ay ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la loolu lépp day wane rek ne Sëñ Tuubaa am na lépp jàpp naa ne balaa yàgg incha allah des na démarré bu soobee yàlla yow it yaa ngi doon liggéey ci wàllu communication université bi donte ne commission boobu dañ ko doon door a sos xam naa ne amagut ay moyens ba léegi liggéey bi ñu war a taxawee démarré wul waaye incha allah xam naa ne ak kilifa yi danañ fexe ba liggéeyu commission boobu gën a fës moo xam ci dañ koy jébbal keneen mu jiite ko ñun ñu gën a féete ci leneen wala bu fekkee ne it ñun ñoo koy wéyale it ñu àndandoo ko rek liggéey ci ba fësal liggéeyu université bi ak complexe bi ak liggéeyu Sëñ Muntaxa ci daara ji ak
incha allah jàpp naa ne des na ci mën a def lu rëy rëy en tout cas daal lu ma ci mën a tontu rek mooy mi ngi sori bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Souhaïbou Kébé xam naa si jamono yi ci kanam dinañ ñëwaat def waxtaan bu gën a yaatu si université bi ay programme am ak yu mu war a indi ci réew mi donc seen daara ñu ngi lay gërëm bu wër sëñ Souhaïbou Kébé. jërëjëf sëriñ Amadou sant nañ baax a baax ci jataay bi incha allah xam naa ne ni nga ko waxee rek incha allah dinañ defaat yeneen jataay dina leeralaat ci liggéey bi sëñ Mountakha bi ak liggéey daara ji fu mu toll ñu nit ñu ngi seenu disposition rek saa soo ñu soxlaa ci lu aju ci daara ak lu aju ci xam-xam ak liggéey sëñ Tuubaa rek noo ko bëggee rek jërëjëf rafet nañ tamit sa liggéey bu baax a baax journaliste nga waaye sa taxawaay ci daara gis nañ ko ndax sa site bii tudd seen daara di liggéey bu rëy rëy di wane liggéey bu daara yi ak liggéey bu am solo la kon ñu ngi lay ñaan yàlla ñu ngi lay ñaanal yàlla mu dëgëral la ba fi nga bëgg a àgg nga àgg fa sa organe de presse bi nga yore dem ba doon bokk ci organes yi gën a rëy ci Sénégal doon ay télé ak rajo ba nga mën a liggéeyal sa réew waaye nga mën a liggéeyal sa pas-pas liggéeyal sa diine liggéeyal sa njaboot ak fi nga bokk ci barke Sëñ Tuubaa. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق